auzu billah bismillah inna waliyallah ma tawfiq illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit di mbokk taalibe yi yéen ñoo xam ne baax si doon Ahlu Café TV ba léegi ñu ngi fi xam te ne moo di jumaa ji ànd kook suñu jàmbaar gi soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba si fukki fan ak ñeent ci weeru koor gi ba léegi rek ñu ànd ak Ahlu Café ci liggéey bi ngir gis noonu sunu yaay Soda ak yaay Sey Diagne ak soxna Jaara ñu nekk noonu di teg sol li nga xam te ne moo di bisaab ci biteel yi ngir jox ko li nga xam ne moo di mbokk taalibe yi waaye comme ni ñu ko waxee rek mbooloo mi ñu ngi dugg si ndànk-ndànk di toog si li nga xam te ne moo di lal bi lal bi nga xam te ni waxtu dog léegi tey mu daal di jot gis noonu loolu soxna yi nekk noonu waaye soxna yi toog nañ noonu waaye xam naa ne def leen du ànd ak yéen rek wala di ko dugg si sàppe ji góor yi waaye ngeen gis noonu sàppe góor yàlla yi nekk noonu donc ñu ngi toog di xaar li nga xam te ne moo di waxtu dog ngir ñu amaat li nga xam te ne moo di dog bi ba léegi leen fàttale ñu ngi fi xam te ne moo di ko Sëriñ Tuubaa bi si jumaa ci pale bi ñu ànd ko soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba waaye soxna si tey jit am ay gan waa kër Sëriñ Assane Salam ñoom tamit ñu ñëw nii ñoom tamit ñëw ci li nga xam te ne moo di kër Sëriñ Tuubaa gi ngir seet si li nga xam te ne moo di ndog li ñii ay jàmbaar lool macha allah ak waa Njëgeen Ahlu Café bu Njëgeen ñëw nañ ñoom tamit tey jii macha allah ñu ngi si noonu muy lu am solo lool waaye comme ni ñu ko waxee rek tey jii su fukki fan ak ñeent yi ngi seen waa commission d'eau ñoom tamit ñoo nekk noonu ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi takk ndox mi waaye di seetal li nga xam ne moo di café ñoom ñu nekk noonu ay jàmbaaral macha allah rabbi waaye nga gis noonu rek waa commission moom tamit ñi nga xam ne ñoo yor pain yi ñoom ñoo nekk noonu ñoom ñi nga xam ne ñoo yor pain yi di ko jox li nga xam ne moo di waaye commission yi di ko séddale ñoom ñoo nekk noonu waaw jëruñ Baye Talla Gueye nekk ca bopp ba ngi noonu yor lex bi noonu macha allah rabbi ku ñëw rek mu xool surtout ñaata nga am ci mburu mu daal la koy jox nga daal dem te du am benn problème macha allah rabbi den fàttali fukki fan ak ñeent la édition 2022 ñu ànd kook soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba ñu dem Serigne Modou Fatou waaye indi Cheikh Massamba waaye sama gars yi ñoo nekk nii ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo yor bisaab bi ko jox ñi nga xam ne ñoo nekk ci kulaar bi takk nañ ba noppi di xaar ndigal rek ngir ñu dugg rek jox ko ñi nga xam ne moo di bokk taalibe yi ñu ngi si noonu ay barigo macha allah mu mel ni machine baa ngi nii waa commission café gi ñoom tamit jëwri si daan café nekk ca bopp ba nga gis noonu ñu nekk di tàngal café gi ngir waajal nga xam moo di waxtu bi ñu gis noonu